dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko bés bi le jour yéenekaay bi ne bés bi naka immigration sa Espagne mbir ma dakagut ba léegi ndax juróomi téeméeri migrants yoo xamante ni si jógewoon nañ ci Sénégal yéenekaay ba ne depuis démb lañ leen débarqué naka foofee ca Espagne yéenekaay bi di kaat ci leneen te moo di octobre rose cancer nag ak yi dal jigéen yéenekaay na xëy na ci dalal Yacine Cissé mi nga xamante ni si dafay dund boobee jàngaro ay dénkaani yu daw yaram nag la dénk suñu naataango yi Yacine ki nee na ba mu demee am médecin moo ne ko nag ab lii moom ab kees la ko jox ab rendez-vous boo xamante ni si ci diiru benn at la nee na bu mu monté résultat yi dal di koy wane dañu ko wax ne rek lii moom désolé waaye cancer la nee na nag moom la ko gënal moo di mu ñàkk bakkanam que sax muy sonal ñi nga xamante ni si moo di ay mbokkam te xam na ne boobu lee jàngaro moom mun na koo faagaagal soxna yu bëri yoo xamante ni si amee nañu jàngaro yi naka ba noppi seen i borom kër dal leen a beddi tànni leen loolee naka bëri na ci réew mi yéene kaay ne soxna yu bëri ñu ngi dund méttit boobee ministre de la santé nee na naka si jamono wii naka di octobre rose mammographie naka jàpp leen ci 15 000 maanaam ñetti junne dong lañ koy dal dee amalee mu di naka xibaar boo xamante ni yéene kaay bi di bés bi le jour xëy na koo fësal diagnostic nag la docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye dal dee def laas yéene kaay xëy na si dikkaat na wax ci accueil bi nga xamante ni daanaka doy na waar ci biir hôpital yi manque d'infrastructure maanaam jumtuwaay yu matewul yenn zone yi nga faree ñu àll ba nag recrutement pléthorique boo xamante ni si moo am ci agent yoo xamante ni qualifié wuñ maanaam xamuñu dara ci wàllum santé loolu nag def nañ ci ab diagnostic boo xamante ni dañu fexe rek boo xam feebar bi su ko defee nag ñu mun koo faj ndax dina mun a faju am déet lu mu ci doon le Sud Quotidien nee na nag ubbiteefu école yi nag sous hypothèque nag yéene kaay bi nag la sa des bëreetul benn fan dong nag waaye nag jafe-jafe neen nag moo dal dee lalu ci mbir moomi ndax bari na ci ubbi tey ak jàng tey boobu yéene kaay bi ne boo moytuwul ci souffrance lay ne maanaam du mun a ne ndax yéen ci école yu bëri nag jafe-jafe la ndoxu taw yu tongaamu nañ ko abri provisoire ñu ne déedéet ñu ne waaye déedéet inscription yi ak li nga xamante ni si moo di nag ñàkkum enseignant yu bëri te élèves yi nag di gën di bëri loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni yéene kaay bi di Sud Quotidien boo moytuwul nag ubbi tey ak jàng tey du mun a am ndax yéene kaay bi ne jafe-jafe yu bëri nag ñoo lalu ci mbir moomee leneen bi lalu ay jafe-jafe libération yéene kaay xëy na see fësal Barça wala Barsaq bi xeex bu metti nag moo am ci diggante pêcheur ak candidat yi nga xamante ni si ñoo jóge woon ca Rufisque pour dem ca Espagne nee na ab bataille rangée la xeex boo xamante ni si ay sot-soto yu bëri nag loolu nag mujjee indi nag jéyee nag deret bu bëri dal ci tay tuuru foofee ca jokkul yéene kaay bi ne nag corps sans vie maanaam ko xamante dafa ñàkk bakkanam Matar Sabale ñi nga xamante ni si ay candidat lañ doon tukki nag ñoo ko dal dee repêché yéene kaay bi ne nag foofee dañ koo porté disparu ay accusation jëm nag ci sàcc moteur nag daanaka booy xool moo indi boobu la joote 158 candidats yoo xamante ni si dañu leen intercepté marine bi nag moo amal loolu ñaari embarcation yoo xamante defoon na 317 passagers jokk na si nag juróom-ñaari jigéen ak benn xale boo xamante ni si accosté na foofee nag ca El Hierro nag yéene kaay bi ne Barça wala Barsaq loolee nag mbir ma jeexagul ci boobee jamono tey mooy quotidien di xëy di fësal nag ne salon international des mines fa la Amadou Ba yëkkati ay kàddu nag di danse ñi nga xamante ni si moo di société minière li na nen nag fi ñu toll nii nag dootu mun a ne ngeen nekk fi rek di riche seeni poste nag di duunal seeni poste ba noppi nag askan wi nag di wéy di ndóol nag yoolee nag la fa fi ñu toll nii nag loolee nag la Amadou Ba ne dootu nekk nag ay redevance yu bëri nag daanu ko mun a verser su ko defee nag ñu mun a gis seen bopp bu baax a baax ci wàllum miin kooke ci réewum Sénégal yéene kaay bi di quotidien di ko feelu naan naka wàllum séddale ak bénéfice ci miin yi Amadou Ba nag moo ngay chercher un bon filon maanaam nag ab gafa gunnu na entreprise de la ñu war a xam moo di li mun ta xel mun a nangu nag moo di ñoom ñu nekk fi rek nag di riisal seeni poste maanaam seeni poste di gën a duun ba noppi nag askan wi ñoom ñu wëy di dee ak xiif ak mar loolee moom Amadou Ba xëy na ci àddu nag ne du mun a nekkati ci wàllum exploitation minière boobee nag kon dafa mel ni Amadou Ba dafay confirmer nag accusation yi nga xamante ne Bougane Gueye dañuy joxe woon na ko tribune yéene kaay moo ni xëy ne fi ñu doon nag Amadou Ba kàddu yo mu yëkkati nag dafay fekk ci li Bougane Gueye doon wax ni doo wax ne nag société minière nag ñoo ngi dund ci askan wi candidat au Belgique nag pourquoi il peine à invoquer yéene kaay bi nag candidat yu bëri fi ñu doon ni nag pour ñu wax ak askan li ñuy dégg jafe-jafe la moo tax nag dina am ñoo xamante ni ci dinañu am jafe-jafe ngir am parrainage yéene kaay bi di yor di kaat ci élection présidentielle bu février 2024 ay tarif yu nga xamante ni ci mooy entaché ba noppi entravé candidature Amadou Ba yéene kaay bi xëy na see taxan ñu bëri Abdoulaye Sylla envoyé na la Casamance fête du roi nag moom introduit ne ko mu doon ab roi boobee jamono nag yéene kaay bi di kaat ci leen moo di Macky fee di gisaane maanaam Macky Sall nag mooy numéro 117 fii ci collecte parrainage bi boo xamante ni si jox na ko Amadou Ba au cours de la réunion Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll ni jàpp nañ ne mbir mi nag mbirum gisaane moo koy daal dee gagné nag waaye yéene kaay bi ne est-ce que ñoom nekkul ni juum bu dee nag juumuñu enquête yéene kaay ne présidentielle multitude de candidatures ci Benno Bokk Yaakaar le choc des ambitions ku ne nag fësal na li nga bëgg li ko dalee ci Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne Mame Boye Diao bu ci ki nga xamante ni si moo di Alioune Sarr bu PS nag yéene kaay bi ne ku nekk fëgg nga sa dënn wane ne bëgg nga li nga xamante ni si moo di réew mi ci boobee jamono nag ay entreprise minière change si aux population s'approvisionner yéene kaay bi ne Amadou Ba ne loolu dootul mun a ne l'info yéene kaay xëy na jàllale waat xibaar boobee xibaar ba ñu war a jàllale nag ñeel wàllum tàggat yaram suñu làmb yéene kaay bil yéene kaay bi Modou Lo Ama Baldé nag Balla Gaye dal naa dugg ca coow ba nag kaaw nee na nag mun nañ koo bañ a écarter ndax combat boobu lu ne mun na ci am waaye nag moom Balla Gaye ba ko suñu naataango yi laajee la mu wax rek moo di man li may ñaan moo di victoire u Ama Baldé kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg